maa ko gën a contrôler ci cas bi Siteu deful dara yoonam nekku ci lu jiig njaag waa CNG ñooy njaag ndax ñoo nangul organisation boobu di xool antidopage ci sport bu nekkul international léegi nag bi ko CNG nangoo Aziz Ndiaye ak Alburax man buñ doon café la buñ toggee ci table bi duma leen naan suma suwa la duma naan café duñ ci tëj kenn waaye ñoom ñooy victime yu mag yi ndax dañoo nekk promoteur am licence war a tëgg làmb ñu laaj ca Balla Gaye de CNG na leen kii amul combat ñu laaj Siteu na leen amul combat te fekk dara xewul Balla Gaye de ak Siteu CNG ñoo leen moom seen licence yi ñuy bëre Fadam ku leen ko jox du CNG. CNG moo ko organisé waaw. bu ñu leen di aj ku leen di aj du CNG. waa léegi nag CNG boobu moo wax Alburax Events ne Siteu nekkul ci contrat nekkul ci suspension war nañ koo mën a tëgg. Alburax joxe xaalisam ba pare régulariser lépp mu jaar ci yoon CNG na ko nangu na moom CNG bi joxoon Alburax Siteu jox Alburax Balla Gaye moom CNG moo indiwaat organisation bu bon boobu fii laa xaw ma fii li ñu ne waat Siteu den koo war a ñu ne Siteu den ko war a lan aj 2 ans mais loolu c'est pas normal. faute bi CNG la léegi nag mbër mu nekk ci contrat kenn du ko suspect mbër mu nekk ci contrat kenn du ko mën a suspect